Walfadjri rajo bi jaamu seeni soxla. li ci yéene kay. yegg si nañ ci denc dalal Omar Bun Xatab Gueye. mbokk yi mbiru góor jigéen yi takkarnaase ci réew di Sénégal nguur gi gën naa diisal daan yi yéene kaay bi de Le Soleil dina démb ci conseil des ministres la ñu gën a diisal daan yi teg ci liñ ci war a tëdd kaso ak xaalis ba nu war a teg ñi def yëfu doye di ak yëfu saay-saay yooyu le ñu ne dugal nañ ab projet de loi goo xam ne day soppi loi numéro 65-60 du 21 juillet 1965 ci code pénal bu Sénégal jëm ci loi contre nature mooy mbiri góor jigéen yeeg lesbiennes yeeg ñi sëy ay mala yeeg waaye te ñi leen di kañ di leen dooleel ak di leen bàkk ci réew di Sénégal daani dina gën a diis jàpp juróom ba fukki at ci koo xam ne teg nañ la ci loxo ak ñaari million ci kopparu CFA yoo xam ne dal la koy daan ci wàllu koppar yéeni kaay bi ne ñuy tuumalaate nag di jëñ ay nit di leen taxal naan ay góor jigéen leen di yàq seenu der ñooñu tamit am na ay daan yu war a tegu seen kaw ñaari at ak lu toll ci ñeent fukki junni ci kopparu CFA maanaam 200 000 francs moo tax yéeni kaay bi di Le Soleil ne mbiri góor jigéen yi góor gi yokk na daan yi naka noonu amande di xaalis bi ñuy teg ci seen kaw moo tax L'Observateur ne góor jigéen yi ak lesbiennes yi di góor yi sëy ci seen biir ak jigéen ñi sëy ci seen biir musiba daanu na ci seen kaw gouvernement bi teengal na daan yi fa séenee dal ci seen kaw moo tax waxtaan na ci ak Adama Mboup yor kàddu ka lii di ànd sàmm jikko yi ci yéeni kaay groupe Futurs Médias bi di L'Observateur góor gi daan yooyu la mu yokk yéeni kaay bi di Le Quotidien dikkaat na ci ak ñun jëm ci acte contre nature ak ña koy kañ ak di leen jàppale ci réew di Sénégal moo tax yéeni kaay bi di laas ne daan yi gën naa dis sa ñoom ginnaaw dogalu conseil des ministres démb Bassirou Diomaye Faye jël na beneen dogal mooy daaneel kii di Bassirou Kébé directeur général bu SN HLM jege loolu Ousmane Sonko moom Bassirou Kébé jële googu ñu ko jële ci bopp HLM tax na patriotes yi ci réseaux sociaux yi mer nañu ba fottu ndaxte dañoo gis ni waaye la joo xam ne am na taxawaay ci jàppale Ousmane Sonko te nag Sonko rek lay topp maanaam tàmbalee ci Sonko yem ci Sonko ca la nekkoon Diomaye xëy jële ko fi loolu nag moom merloo patriote yi dogal boobu nag mu jël ngir dàq Bassirou Kébé point actu ne bu yeboo Waly Diouf Bodian ak kii di Fadilou Keita ak ñeneen waajal seen bopp waaye dogalu Diomaye boobile kii di Bassirou Kébé ci yéenekaay bi di Vox Pop ne loolu du événement waaye xeex bi moom day continuer ngir Sonko doon président ci atum 2029 waaye nag balaa ngaa ñenn gileem faaw nga jot ca bakkan ba yéenekaay bi di Walf Quotidien ne candidature bu Sonko ci atum 2029 député yi ñu ci doon xaar ci Assemblée nationale ngir ñu soppi loi bi ci code électoral bi ngir yombal ko Sonko ba tey ji ña ngay tendeefal ci candidature bu Sonko ca kawoon mbir mu doy waar moo fa am yéenekaay bi di L'Observateur ak Libération di ñu ko yeggee ca quartier Kanda ab njaboot kay moo fa tas ba tasaaroo xale bu am juróomi at la ñu sàcc jële ko ci loxoy ndeyam jël ko yóbbu dugal ko ci ab bâtiment boo xam ne kenn nekk fa violé ko teg ci rey ko yéenekaay bi di Libération ne loolu ko leen ko yóbbee mooy fat kan warta fat ndaxte kii di Lamine Sall dañ ko hébergé woon dugal ko ca kër ga diiru ko ñaar ci ay bés moomile moo jël xale bi fëkk ko yóbbu lëndamtu ci guddi gi jamono ji ay waajuram di nalawee ca la jël xale bi am juróomi at dem dugal ko ci ab bâtiment simi ko ba mu set rey ko ci reyin wu ñaaw woo xam ne bind nañ ko waaye ëpp na di leen ko yeggee ci ay kàddu waaye dem leen jàngi ko ci L'Observateur ndaxte na anam ga ñaawee ak na mu def xale bi am juróomi at moom Lamine moomile nag mujj nañ kaa teg loxo ca Nioro ndaxte da doon daw ginnaaw ba mu defee jëf ci ñaaw joojale maanaam rey kii di Diary Sow toll ci juróomi at ci anam goo xam ni ëpp naa nettali ndax na mu ñaawee mbiri góor jigéen yi nag xanaa gën a ñaaw kay Libération ne enquête bi duggaat na ci benn réseau ci diggante Ndakaaru ak Mbuur ak Tivaouane waa ji ñu naan Madiama Diagne toll ci fanweeri at ak ñaar moom ginnaaw bon ko jàppee ci jiiñ ko góor jigéen moom feeñal na ñeneen ñi mu ciy tudd moom moomile di Madiama ginnaaw bon ko jàppee jël téléphone am fekk nañ fa ay vidéo yoo xam ne da doon séeg ay góor yamu ca de ban demee ca këram ca quartier Daaru Salaam fekk nañ fa mu yor ay préservatif maanaam di ay capote waaye tamit ay lubrifiant yooyu ñuy def daal seen bagage yi ngir yombal sëy bi waaye tamit ay bin yoo xam ne da ko takkoon moom kooku la di Madiama Diagne ci wàllu tàggat yaram Sénégal ginnaaw Coupe d'Afrique des Nations bi ci weeru mars bi Walf Quotidien ne dina jongante ñaar ci ay jongante mooy digganteem ak Pérou digganteem ak Gambie yooyu ay match amical la di match xarito lan mooy enjeu yooyu la match mu mel ne yéenekaay bi di Record moom gisu ko ndaxte nee na Sénégal ginnaaw bu mu jëlee Coupe d'Afrique des Nations bi ñii daal muy football ak match amical ci weeru mars bi daal matuñu mbuus daal te daf mel ne dañuy yàq mbuus. ñu ngi koy jaajëfal Omar Bun Xatab Gueye mi ñu doon dégtal xibaaru yéenekaay yi dañ leen ko tollantiwaat incha allah ci xibaaru digg bëccëg gi ci leeru jamono mbokk yi lu nuyoo tàggatoo jot na ci xibaar amoon mbégte lool doon leen